xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di président Macky Sall di ancien président de la république ci réewu Sénégal ginnaaw ba waa parti bii di Pastef dugalee ak projet de loi biir assemblée nationale ngir daal di ko fay mun a daal di toppee lu ñu dippee haute trahison daal di koy àtte ci haute cour de justice ci réewu Sénégal waaye tamit ginnaaw ba waa FMI dëggalee que ne gouvernement bi nga xam ne moom moo nekkoon ci boppam que ne ñooñee dañ daan amal falsification de chiffre budgétaire maanaam dañ daan leb aku bor ba noppi lekk xaalis bi daal di bind ci chiffre yi que ne xaalis boobee moom ci réewu Sénégal te or que nekkul ci réewu Sénégal ngir daal di jàmmaarloog ñaari mbir yooyee nga xam ne da koy daal di teree nelaw li ni mel daal di ne sabab kii di président Macky Sall daal di lal akub pexe ngir jéem a daal di fexe nu muy déplacer débat bi ba duñ daal di nekk au centre du débat bi nga xam ne moom la ñu waroon a amal ci réewu Sénégal jëmale ko ci tuuma yi nga xam ne moom lañ teg ci ndodd kii di président Macky Sall si li ni mel kii di président Macky Sall stratégie bi nga xam ne moom la jël daal di koy adopté moom mooy stratégie bi nga xam ne moom la kii di président Abdoulaye Wade di daan wax te moom mooy que ne un combat politique ça ne se gagne pas dans les tribunaux mais ça se gagne dans l'opinion publique li ni mel nag moom moo sabab kii di président Macky Sall daal di fi envoyé ak avocat buy uyoo ci turu Pierre-Olivier Cyr di akub avocat français bi nga xam ne moom moo daal di jiite pôlu avocat wu président Macky Sall yi ba noppi daal di boole kookee ay expert financier ngir ñooñee actuellement ñu daal di ñëw ci réewu Sénégal te lu leen tax a jóg réellement moom mooy changer débat bi ba débat bi nga xam ne daa waroon daal di nekk si naka la président Macky Sall lebe woon xaalis boobee ba noppi di ko nëbb te benn Sénégalais yëgu ko naka la président Macky Sall amalee akub haute trahison ñooñee jël nañ débat bi daal di koy déplacé te luy firndeel kàddu ñu yëkkati moom mooy que ne kii di Pierre-Olivier Cyr avant sax muy ñëw ci réewu Sénégal la bindoon akub lettre waa ministre des finances et du budget di leen di laaj rapport bi nga xam ne moom lañ daal di amal te rapport boobee di firndeel que ne président Macky Sall dafay amaloon falsification de chiffre budgétaire maanaam dafi doon leb aku bor ba noppi di ko daal di nëbb si li ni mel nag kookee di Pierre-Olivier Cyr moo ngi dox ci mentalité sénégalais yi bugg leen a daal di gëmloo ga ne rapport boobee waa ministère des finances et du budget daal di amal rapport la boo xam ne par la force dañ ko war a daal di rendre public te or que waa FMI di partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo ñu lebaloon bor bi ñooñee ci seen wàllu bopp ñëw nañ daal di confirmer que ne waa régime président Macky Sall dañ fi daan amal falsification de chiffre budgétaire dañ daan leb bor bi ba noppi di ko daan nëbb loolee doy na sëkk pour ñu daal di firndeel que ne waa régime président Macky Sall dañ fi daan amal falsification de chiffre budgétaire waaye nag kii di Olivier Cyr moom buy amal li ni mel bëggul akub débat bu technique bëggul akub débat si bi nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg a daal di sukkandiku waaye daa bëgg a daal di wax ak Sénégalais bi nga xam ne moom day dégg rek benn avocat nee na rapport dafa daal di manqué te bu rapport manqué li ni mel day firndeel que ne président Macky Sall dañ koy daal di tooñ luñ koy waxal ay xeetu tuuma la en réalité yoonam nekku si te lu leer ba am moom mooy que ne fuñ toll actuellement débat bi fu mu waroon a daal di nekk fenn rek la waroon a doon te moom mooy ñu daal di oolu ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime président Macky Sall di daan leb alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk te di ko doon tungaam ñooñee lañ waroon a oolu ci kanam yoonu réewu Sénégal actuellement ñu andi ay leeral jëmale ko ci xeetu ñaawteef yooyu ñu daal di amal te li ni mel dina daal di sabab réewu Sénégal nam ma daal di toog lu tolloog ñetti at daal di fay aku bor bu ponkal malgré difficulté financière yi nga xam ne moom la actuellement Sénégalais yi di daal di dund waaye tamit saa si tembe ci réewu Sénégal beneen débat bi dafa waroon a daal di jëm
ci projet de loi bi nga xam ne moom lañ dugal biir assemblée nationale ngir daal di topp lu kii di président Macky Sall pour haute trahison nekk akub président nag daal di def akub haute trahison lu jege la te moom mooy ñu dañ laa daal di fal ngir nga daal di défendre say intérêt réew nga daal di bàyyi say intérêt réew daal di leen fi ñuqu di défendre yeneen intérêt wu réew te li ni mel kii di président Macky Sall da ko fee daal di amal te loolee akub preuve bu palpable lañ daal di am jëmale ko ci mbir moomee ci benn ouvrage bi nga xam ne kii di Thierno Alassane Sall ci wàllu boppam moom moo ko daal di bind te ci ouvrage boobee ñu daal di gis kii di Thierno Alassane Sall daal di photocopier jëmale ko ci ay messages yi nga xam ne da doon jaar ci diggante moom ak kii di Boun Abdallah Dionne ginnaaw ba fi kookee nekkee woon akub premier ministre ci régime président Macky Sall te si li ni mel daal dinañuy gis kii di président Macky Sall daal di jël benn marché boo xam ne Total bu France moom moo jëloon offre bu gën a bon jëmale ko woon ci marché boobee te kii di président Macky Sall exigé woon kii di Thierno Alassane Sall ngir par la force mu daal di jël marché boobee daal di koy jébbal waa Total li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne président Macky Sall musta défendre ay intérêt wu réewu Sénégal te loolee du lenn lu dul haute trahison donc kookee di président Macky Sall ay exemple yu dul jeex jëmale ko ci nu mu waree réewu Sénégal ñoom ñoo fi daal di nekk te beneen bi mun nañ ko daal di considérer ci askanu réewu Sénégal boo xam ne dañ doon génn di doon marche pacifiquement ngir jàmmaaloog moom te kookee di daan yebal ay nervi yoo xam ne daal dinañ fii boom lu tolloog 80 sénégalais ñu daal di si ñàkk seen bakkan te loolee du gulet ci histoire réewu Sénégal. donc actuellement débat bi fu mu war a daal di toll ci réewu Sénégal ci ñaar rek la war a daal di doon te moom mooy ñu daal di convoqué ñi nga xam ne ñoom ñoo fi doon amal akub ñaawteef di daan luubal alalu askan wi waaye tamit beneen bi moom mooy ñu daal di fexe kii di président Macky Sall ñu daal di ko toppee haute trahison jëmale ko ci jëf yu bon yi nga xam ne da ko doon amal ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi leneen lu ñu fi waxtaanee wala leneen lu fi avocat mi bëgg a daal di amal na ko Sénégal yi daal di jàppee akub diversion ndax lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee opinion publique bi lañ bëgg a daal di embrouiller opinion publique bi lañ bëgg a daal di lëndëmal opinion publique bi ñoom moo leen daal di tax a jóg waaye ñoom xam nañ bu baax ñaawteef yi nga xam ne moom lañ fi daan amal ginnaaw ba leen Sénégal yi woolee woon ba dénk leen bopp réew mi président Macky Sall nekkoon ci bopp réew mi di daan gundaandaat di daan jël alal boo xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daan bokk di daan bàyyi waa APR di ci daan def lu leen neex waaye tamit di leen daan aar di doon yokk seen garaat képp ku fi amaloon akub ñaawteef kookee di président Macky Sall ci wàllu boppam moom moo doon yokk sa garaat donc kookee moom mooy principal responsable jëmale ko ci bépp ñaawteef bi nga xam ne waa régime dañ ko fi daan amal moom ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo